Djeba ñu bëri bëgg nañoo xam naka la def ba nekk musicien bu mag fii nii ci diwaanu Sénégal topp leen ma sama gaay bienvenue sama gaay salaamaaleykum. turam dëgg-dëgg di Djiby Ka moom nag mi ngi juddoo diwaanu Thiès. benn artiste musicien la en même temps étudiant nekk ici à Thiès di évoluer musicalement ici à Thiès mais peut-être Thiès waay xamuñu effectivement kan mooy Djiba parce que nekkuñu Thiès parce que à cause de suñu jàng ñu ngi université. xam nga foofu la ñuy enregistré son yi parfois ici à Thiès mais peut-être njàng mi moo ñu gën a xaw a tànc ba Thiès waaye xamuñu bu baax kan mooy Djiba mais Djiba c'est un artiste musicien boo xamante ne Thiès fii la dëkk Thiès laay représenté fu ma mënti nekk à Dakar ak fu ma mënti nekk Thiès laay représenté waaw maa ngi ici à Thiès daal. benn moment nag bi mu nekkee xale xawoon na sopp lool ci lañ ko jëlee Thiès yóbbu ko fi nga xam mooy Kolda pour mu àgg li nga xam ne nag moom mooy njàngam jamono jooju nag 10 ans kese la amoon benn moment aussi dem na fi nga xam ne moom mooy Caajaay moom nag jàng na def na étudiant def na primaire def seconde ba am li nga xam ne aussi moom mooy bac ba ñëw fii ñuy wax université Cheikh Anta Diop ba am fi licence am moom Djiby Ba nag li ko dugal ci musique tey dinaa leen ko wax. li indi turu Djeba nag mooy moom turandoom Djiby Ba la tudd si Djiby Ba boobu mu tudd nag seen waaka di ko waaye Djiba parce que di dagg turam bi mu dem bay waaye nag mu ne xaaral man ma jaadije sama tur tuddee ko boppam Djiba maanaam Djiba égal Djiby Ba. Djeba ci musique nag du leen lu dul teel a nekk xale teel a am passion lii nga xam ne nag moom mooy ci wàllu musique mu bëggoon musique lool ba jamonoy fës ko bi mu gën a nekk xale da doon reprendre ay way morceau yu bëri ay Youssou Ndour wala ay Thione Seck ay way yu bëri bi mu nekkee Caajaay nag mu organisé benn groupe li tax mu gën a dugg ci musique nag mooy benn xaritam moo gaañu woon mu koy defal lii nga xam ne nag mooy benn rendre hommage benn xaritam bi mu ànd ak guddeeg bëccëg bi mu gaañoo nag di ko benn rendre hommage ci benn manifestation jour boobu noonu ñëpp turam tudd turam naan Djeba bi mu demee nag julli ñaar rakka mu ne yàlla suñu borom tey ñëpp yuuxu sama tur bi yàlla na sama tur bi dem ba faw jour boobu nag moom mën nañu wax ni moom mooy moment déclic bi nga xam ni nag moo tax Djiby Ba nekk tey ji li nga xam ne mooy woykat international. la ñëwaatee Thiès nag daal di kon ne li nga xam ne nag moom mooy musique am waaye na créé fa ay groupe ndax boobu noonu ay groupe de rap moo amoon wax naa leen Djeba def na li nga xam ne aussi moom mooy hip hop waaw mënuñu wax ni sax jaar na ci hip hop bi mu demee nag affaire bi commencé déclenché nag ñëpp commencé xam nag kii nga xam mooy Djeba à travers Thiès ñëpp di ko waxtaanee mu nekk benn xale bu ndaw doon toj ak ni mu ndawee woon ñëpp naan gone gi dafa mën a way dafa neex ba doomu jàmbur waay yow yaa ma xam ma bu baax balu xasan ci man la xool keneen wakkee su ko guddi gi jot ba lépp ni seelaw nga tàggu ndànk ñëw sama kaw di ma eew say keseng tere ma neelaw yaa ma mën a yu xulo te xam nga duma ragal hey calm down. Hey, calm down, baby, calm down. Doomu jàmbur la. Hey, calm down, baby, calm down. Doomu jàmbur doo nit parce que doo nit yaa ngi may fit est-ce que doo jiit li may def dama joomi man li may yaakaar. bi nga xam ne aussi ñëw na fi nga xam mooy université. ba tey mi ngi jàng waaye dafa continuer ba tey di àggale li nga xam mooy musique am en 2017 nag mën nañu wax ni mooy moment déclenche bi nga xam ne nii ci la Djeba commencé nag wane boppam baax a baax jamono yooyu mi ngi université la génne woon ñetti son dëkkal liggéey ak soo bàyyiwul nag ñu ngi doon daw ci benn téléfilm bu doon wax jiixi jaaxa bu waa Thiès defoon ñëpp doon dégg voix bi ñu naan xale bi kan la xale bi way suuf kan moo def voix bii nii man mii sax pour dire vrai foofu laa xamee woon kii di Djeba ma naan son bi daw suuf dafa neexoon lool soo bàyyiwul nag mu nekkoon benn son bi nga xam ne nii nag son bu doy waar la moo nekk nii sax ngeen di gis après aussi ci la ñëwaatee nag ci yeneen son yéen a ngi fàttaliku happy birthday mu nekk son bii ngeen di dégg benn son bi nga xam ne aussi carton ñu bëri ñu doon dégg son bi waaye xamoon kan moo ko woyoon xamuñu baam yi moo woyoon son bi waaye li gën a déclenché Djeba Sénégal ku ko xam nag mooy son wu jara bi waaw yéen a ngi fàttaliku Saint-Valentin boobu noonu 14 février Djeba indil nañu son bii
émission bi nga xam ne nii Sénégal njaay gépp ko bëggoon télé yëpp doon invité Djeba mën nañu wax nag Djeba nag ñëpp commencé koo xam nag naan booy bi mën na way am na talent mu commencé nag gën a cartonné ci musique sénégalais yi. ñu indiwaat yeneen son yu bëri soo mbëgg li nga gis muy def lii yëpp année boobu Djeba moo ko woyoon mën nañu wax ne sax mu nekkoon révélation année boobu noonu maanaam 2018 2020 ba 2021 yëpp Djeba moo nekkoon révélation bi maanaam chaque année wala chaque weer mu indil ñu benn son bu nga xam ne ni dafay cartonné mu indil ñu aussi yéen a ngi fàttaliku ay coppet soo bàyyiwul du ma bàyyi ay li nga xam dafa neex mooy récemment bu mujjee génn yi waaye nag mu commencé fa ay tournée internationale léeg-léeg mu jooy a jooy ba jooy ak moom léeg-léeg mu ree ma ree ak moom dem ay grand théâtre di génne ay mixtape di génne ay album ba jamono ji may wax ak yow nag Djeba bokk na ci artistes yoo xam ne nii sax mën nañu wax ne bu woy bëggee rek du neex chaque événement muy 14 février wala tabaski ay challenge Djeba la ñuy xaar moom nag mu nekk benn artiste boo xam ne nii de Thiès ba Dakar commencé naa rampe ba dem ci àdduna war képp maanaam ñëpp xam na ne kan mooy Djeba à travers ay son yu muy way yi mën na way nag baatam permettre na ko muy way wala façon neex boo mënti dégg rek maanaam baatam may na ko loolu noonu son nag di carton na lool maanaam di def ay millions de vues yu bëri waaw ñëpp xam na ne son Djeba des millions de vues wala mu ëpp ko lool ndax ay son xale yi dañ koo bëgg lool te dañ koy TikTok di ko challenger boo duggee ci réseaux sociaux yi tamit ay son gars yi dañ ko bëgg lool di ko challenger. nit mënul satisfaire ñëpp comprendre nga tey mën nga def pour yow nga def lu dàq ci àdduna mais tout le temps dina am ñoo xam ne tey ne ba lii waroo ko def lii waroo ko def loolu aussi loolu tamit da nga koy accepter loolu da nga koy accepter da nga koy nangul ñooñu noonu est-ce que comprendre te tamit loolu noonu li nga leen di nangul aussi après da lay jàngalaat yow tamit prochaine fois nan ngay toogee mais man en tant que artiste ci texte bu ma bind je trouve pas que am na benn parole wax naa ci loo xamante ne tey lu garaaw la loo xamante ne tey nit bu ko dina ko dégg ne allahu akbar ay clipam aussi du ñu mën di rafet lool kon sama gars yi gone Thiès gars yi nii tey moom lañu indiloon ci émission parcours di leen jox rendez-vous beneen yoon incha allah ak ciao bye bye. hey tey dama leen di présenter Djiba 2 Mohamed noonu la moom mën na dafa neex 2 jours la génn non ah waaye mayel gars déglu leen Mohamed bu baax. wax ma loo bëgga ma defal la ko wax ma loo namm séeri ma utal la ko même bu dee oto ma jëndal la ko yóbbu la ci sato nga dëkkee dodo dama xam fii xasan foofu lay wokka sa egsi la doon sonal ñëpp lay nokka ak la ba ci kaw kenn du la jot jax la xiir bi nga leen di caaw ma taxaw naan ko ñaw yow mbëggeel dafa neex su kii café sax day neex sa biir xol bi lay jàpp mel ni comme ci tukkal biir mënoo xam li muy saaf dëkkate moo di bokk jeex foog nga ñam kaani waaw jógee xam li muy saaf aw nee na ma dafa neex ma fu nee na ma dafa neex Kaja nee na ma dafa neex mais mu ne nee na moom mbëggeel bi laay dafa neex kan dama la bëgga dëkk mu metti maanaam amoo ñaar bay jë balax ma laa jë saa yoo eewu nga ñuy gis di la nga ma naan ko bëgg naa ko bu dul ren di déwén di ndax yaa ma jëral lool dama teggi gërëm lool moom mooy tawoon ma koy bëri xam naa naan lool ñun bu ñu bëggee boo ñu bëggee bul jooy la Mohamed fekkee da ngaa bëgg di wéy di seetaan suñu ay vidéo maa ngi lay invité nga abonné bu la vidéo bi neexee aussi bul ko fàtte aimé. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yeen artiste ak yeen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.